asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info réew mi point com mbokk yi mel ni dellusiwaat nañ seen rubrique bu am solo bi di seen jotaay bi nga xam ni des ci waxtaan ci wàllu asraar ci wàllu mbóot waaye itam ci wàllum pajum cosaan mbokk yi mel ni ñu ngi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 26 fekk si fii itam jëmm ji nga xam ni tey moom la ñu fas yéene dalal xëy na jotam mayeeku ko ndax lu ko waral lu ci bare bare mu ngi biti réew waaye itam mu ngi war tey jii ñuy wax ak yéen ci diwaanu réewum Sénégal muy Seny Ouédraogo mbokk yi moom la ñu jox kàddu gi Seny Ouédraogo ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di kontaan ci invitation bi nga xamante ni defal ngeen ñu ko fii ci seen internet info réew mi ñu ci am contentement bu rëy di leen ñaanal yàlla incha allah jërëjëf. macha allah jërëjëf Seny Ouédraogo ci nuyoo yu rafet yooyu la tedd lool waaye dañu dégg Seny Ouédraogo mu mel ni daanaka sant bi dafa xaw a raar lool tey su ma la doon laaj tey kan mooy Seny Ouédraogo ak Draogo tamit mu mel ni ci diwaanu réewum Sénégal bëriwuñ ñu koy dégg looñ ciy leeral. waaw Seny Ouédraogo moom ala kulli haal ku ko dégg rek xam na ni bokkut ci Sénégal wala bokk bu ñëwee fii ci Sénégal rek dañoo ñëw pour am lu ñu fi indi donc fii la ñu nekk ci Sénégal nag waaye nag dëkkuñu fi Burkina Faso la ñu jógee ci benn village bu ñuy wax Ouéguia foofu la ñu bàyyeekoo yàgg fa lool nag di gëstu ci wàllu xam-xam ak ci yu mel noonu donc loolu moo ñu jëlee foofu indi ñu fii ñu ngi nekk nag ay moosi mooy suñu xeet comme ni ñuy waxee ay wolof ay pël loolu mooy suñu xeet moosi képp ku dégg Ouédraogo dina xam ni ay moosi lañu waa kay. d'accord kon Seny Ouédraogo Sénégal 100% la sénégalais 100% la wala loolu la ñu bëgg a xam. waaw mën nga wax sénégalo Burkina Faso parce que sama yaay tukulóor la sama pap mooy burkinabé donc mën naa wax ne si ñaari pàcc yooyu yëpp laa bokk naa Burkina bokk naa Sénégal am naa fu nekk wàll loolu moo tax daal moo tax sax ma dégg wolof nii voilà. jërëjëf Seny Ouédraogo bu ñu ko waxee ne Seny Ouédraogo bu diwaan réewum Sénégal bu Burkina Faso tabarkalla Burkina bu ñu ko waxee itam muy dëkku bi nga xam ni dañ ko dafa bëri lool làmbu ci wàllu xam-xam foofu ndax foofu itam ci tey lii nga nekk ni ci yoon wi nga nekk nii lu ci bare bare da nga ko jàngi Burkina Faso way laay tamit ci biir diwaan réewum Sénégal am nga loo ci jàng bëggoon nañ ci xam lu leer. waaw Cheikh Mouhamadul Mountakha xam nga Burkina moom képp ku ko dégg xam nañ ne dëkk boo xamante ne dëkk bu bëri xam-xam la. xam-xam boo xamante ni ci wàllu ñaan yàlla ci wàllu faj la bari na ñoo xamante ni dañuy jóge ci yeneen réew yi di ñëw foofu di uti xam-xam man nag xam-xam bi nga xamante ni moom laa yor fa laa ko jëlee ci samay maam laa ko jëlee jàngewu ma ko feneen fudul ci ñoom dama fekk ñu yor ko bi ñu demee ba joxe ko jot ñu yëkkati lépp jox ko teg ko sama loxo donc boo demee Burkina Faso boo ñëwee ba Ouéguia ci village bi nga xamante ni foofu laa bàyyeekoo moom mooy suñu village fa laa jëlee xam-xam bi donc boo ñëwee ba foofu laa jëlee li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey ak li nga xamante ni moom laa yore am na loo xamante ni nag du ñàkk fii laa ko jëlee ci Sénégal parce que maa ngi lay wax ci biir wax ni sama yaay tukulóor la te képp ku xam tukulóor yi xam nañ ni ay tamit ñoom ay borom xam-xam lañu mooy ci wàllu alquran ak ci wàllu sunguf ak ci wàllu reen donc boole naa yëpp téye ko mooy li nga xamante ni dañ ma ko dénk mu fas yéene ko nag doxal ko ci doxal goo xamante ni ci nu mu gën a rafetee la pour dimbale si jaamu yàlla yi ak julliti ak képp koo mu xamante ni rek mu ngi nekk ci ay jafe-jafe jërëjëf. Seny Ouédraogo tamit foofu itam ci bunt boobu dañuy doon faral dégg ñu ne Seny Ouédraogo ci ñu bëree bëri di ko dégg ne borom bu ñuul bi bu ñu ne borom bu ñuul bi dafay mel ni daanaka xam-xam gu ñuul ñoo ngi koy xalaatee amaana ci beneen wàlla lu bon la xam-xam gu ñuul gi dañu bëggoon lu leer ginnaaw si yow yaa toog ñu la koy laaj ginnaaw si ba nga dellu si Burkina Faso dama ne naa jàkkaarloo yow nga leeral ma loolu. waaw xam-xam bu ñuul ñu bëri ñu ngi siy réeree parce que ñu bëri bu ñu déggee xam-xam bu ñuul rek dañuy yaakaar ni dañuy def ay xërëm dañuy tuur ay deret def ay sacrifice ay doomi aadama defuñu loolu du xam-xam bu ñuul ñun suñu xam-xam bi nga xamante ni moom la ñu jël suñu maam yi xam-xam bu sell la xam-xam la boo xamante ni ay sunguf yi la reen yi ak yu mel noonu ak ay jat ay fas yu mel noonu donc ñoom lépp loo xamante ni rek jóge wut ci alxuraan dañ koy wax xam-xam bu ñuul la te naam sax ci biir alxuraan am na xam-xam bu ñuul bu ci nekk donc xam-xam bi ñu yore nekkul xam-xam bu ñuul boo xamante ni day rey doomi aadama waaye nag am na ci loo xamante ni dafay aar nit dañ ci taal nit dañ ciy faj xaaju yi dañ ciy faj lépp loo xamante ni rek ci problème doomi aadama yi te ci xam-xam bu ñuul boobu lañ koy fajee waaye nag te du am benn sacrifice boo xamante ni doomi aadama bi def ci am ay gàllankoor te xaraamul tamit. macha allah yaakaar naa loolu leeroon na ci ñi nga xam ni bëggoon nañu xam ci wàllu xam-xam bu ñuul bu Seny Ouédraogo Seny mu mel ni damay ñëw ci mu gis benn laket fii mu mel ni fii diwaan bii ngay recevoir patients yi leket bii ñu gis ni mu mel ni am na sunguf daal gu ci nekk sunguf gi moom ci li muy dox lii ci biir leket gi. sunguf bi dafa nekk sunguf boo xamante ni si wàllu
wàllum jigéen boo xamante ni dafay ut borom kër wala góor boo xamante ni dafay ut soxna mu tëkko bii sunguf bi jigéen bu ko sangoo 15 jours ala kulli halin force dañu lay takk. mais seeni Uwe Draogo ndax loolu garantie la wala da nga naan ko demal essayer wala loolu da nga jàpp ni ki da nga cee dogu. léegi man samay garab amul essai dafa pare man dama pare seeni Uwe Draogo dafa pare. mais 15 jours dafa yàggul nag. 15 jours mën na ko sax bañ a mat mën nga ko sangu balaa càngat bi di jeex ñu takk la bu dee góor la boo xamante ne dafa am soxna. bu koy sangoo balaa 15 jours yi di mat dina am soxna ak ku munti doon nag. mais am na soxna yoo xam ne xëy na dañuy xaar ñu ngi xaarandi dara newul ci ñoom tabarkalla ñu ngi muñ ñu ngi xaar mais problème bi mooy ñu ci bari rab daf leen tëye te loolu foog nga dindi gàllankoor boobu mën leen jox li ñu sangu ndax bu doo ñëw rek xanaa nag ñëw jox ko mu sangu noonu. sunguf bi dafa ànd ak lépp bii dañ koo pare sunguf bu ñu préparé la yëkkati ko teg ko samay loxo jógewu fii man samay bagage benn jógewul Sénégal lépp Burkina laa koy jëlee man maay jóge fii jël avion dem Burkina defar li may defar lépp ma indi ko teg ko fii di si dimbale jullit yàlla yi di si dimbale jaamu yàlla ak képp ku munti doon sunguf bi ku ko sangoo 15 jours di nga am borom kër wala bu dee ko góor la 15 jours di nga am soxna incha allah. ndax kooku mën naa ci essayer gis soxna soo xam ne moom wax fa dëgg yàlla mu ngi wut borom kër gu baax moom mu essayer ko ba xam. koo fi indi bu ko jëlee dina gis résultat bi ci fan yi ma ko wax incha allah. seeni Uwe Draogo mu mel ni bagage yi man damaa xaw a dañu naan xaw a sob lool sunguf si maa ngi gis mu mel ni lu xaw a ñuul mbindam daal xaw na doy waar mu neexu la wax bii moom ci li muy jox ci kook bi. waaw bii sunguf la boo xamante ne moom tamit mu ngi jógee Burkina fale foofu lañ ko defaree indi ko sunguf bi mu ngi dem ci wàllu koo xamante ne dafa nekk ci yoon dañ kaa téye yoon def kaa téye ñu atte ko wala ñu war ko atte bis bu ko laalee bu yeboo fi ay mbokkam taajal ko añ na xam ne dina ñëw añ si te incha allah ba ilaa yoomi diin dootul dellu kaso bii pour ku ñu téye la. xanaa kii mooy tee dugg maanaam daal ki caabi féete ginnaaw tee dugg kaso kon bokk. voilà ku caabi féete ginnaaw ak koo xamante ni bëggu dugg kaso ku caabi féete ginnaaw koo xamante ni yàgg nga fa wala yàggoo fa sunguf bi boo ko laalee jour ngay génn. sunguf bu ñuul bii gis ko nii waaye nag bis boo ko laalee jour ngay génn nañ la tibbal añ rek. kon de bu ñuul bi tey wuy gën a turam bu ñuul bi kon yaakaar naa ne mooy bu ñuul bi kon ma ñëwaat ci leket bi moom dama fekk fi ay xeetu leket yoo xam ne bu ci nekk bindam moom beneen wàll la leket bi mënu bindee mu mel ne ay genre xànc ay xas yuñ ci def ak yu demee noonu daal. waaw leket bi li ci nekk mooy ay sunguf la lii nii faaru mbaam la mbaam sëf. faaru mbaam sëf. mbaam sëf boo xamante ni dafa dee ci wetu tali nga jël ko sunguf bi mu ngi dox ci wàllu kaaraange kër. sunguf bi boo ko jëlee nga boole kooku loolu noonu am loo ko booleel nga def ko ci biir kër gi sàcc bu fa dugg dana nelaw day dugg rek nelaw tëdd nelaw waaye nag bu fekkente ni sàcc bi dugg na sa biir kër nga fekk ko fa bul ko dóor parce que boo ko dóoree di nga ko rey boo ko fa fekkee laaj ko loo bëgg dina la ko jox loo bëgg rek laaj ko dina la ko jox même bu dee 1 milliard la yor dina la ko jox waaye nag bul ko dóor parce que day dugg rek nelaw fu mu dugg noonu bu dee ci néeg bi la dugg dina tëdd nelaw bu dee ci saal bi dina fa tëdd nelaw te ba nga fekk ka fa nag sunguf bi ci loolu la dox te lépp nag mu ngi jógee fale ci Burkina Faso ci suñu maam yi fa laa ko jëlee sunguf bu wér la bu ñu testé la lu dëggu la lu wér la du ay caaxaan. kon daal lii ñi nga xamante ni daal téyewuñ seen loxo ñi nga xam ne xëy na amaana ñoo ngi yor ay magasin lu demee ni xëy na kaaraange kër loolu yëpp ci yooyu lay dox wala magasin tamit am na beneen wàll bu bokkul ak bii xam ne ñoo xam tamit dañu yor ay maanaam ay produits yu am solo lépp ay banque def ko ci ñëw ñu dajji seen mbir yóbbu ko. lii lépp lu mu doon muy banque muy kër muy magasin muy sax oto boo ko jëlee nga def ko ci ku sàcc oto bi dana nelaw ci biir oto bi ba nga fekk ka fa ak lu mu mënti doon nag dañ ciy liggéey tamit koo xamante ni dafay jël alalu jàmbur nga bëgg mu bàyyi ko dañ ko ciy liggéey dañ ci beneen fànn la waaye même garab bi la. waaw mais seen lii boo ko xoolee nii ci leket bi dafa mel ni daal da nga koy xaw a xeeb daal ne daal yi xànc yi daal xànc neen rek la daal. waaw gis nga nit ñi dañuy réer dañuy gis benn affaire bu tuuti rek nit ñi africain moo bëgg lu bëri waaye lu bëri amul solo tuuti te njëriñ moo ëpp solo mu bëri te amul benn njëriñ. d'accord seen yaakaar naa loolu leer na tey moom dafa mel ni leket yi dama leen a taamu loolu mu gisaat fi beneen leket boo xam ni këll daanaka këll la bu ànd ak yi moom xeetu socc sax lay xaw a gën a nduru boo koy xool. waaw yii nii. bant bi. waaw leket bi maa ngi ko jëlee Burkina. ak lii waaw leket bi maa ngi ko jëlee Burkina képp koo xamante ni rek yëkkati nañu xam-xam bi jox la ko leket bi moom ngay jëlee. moom ngay jël nga indi ko fii nga teg ko fii yow yaa koy yore ba nga koy jël tamit di ko jox keneen parce que ñun noonu la ñuy demee demuñu jàngi xam-xam ci keneen demuñu uti ko feneen ci suñu maam yi lañ dem te bis dana ñëw dinaa dem tamit ba jox ko keneen
ci suñu ay famille donc bant yi nekk ci biir bant yi ñu ngi koy wooyee tirgi si suñu langue moos yi tirgi lañ koy wooyee waaw tirgi bant yi tamit mu ngi dox ci wàllu kaaraange kër ba tey képp bis boo defee nga gas sa kër nga def ko ci nga suul ko benn bi kese nga suul ko sa biir kër wala nga am foo ko takk ci biir kër gi képp koo xamante ni sa noonu la dugg na fa rek dina am jafe-jafe jour boobu moom jour boobu. mais attends mais noonu yi ràññee leen dafa yombul nag. xam nga noonu mënoo ko xam bant bi moo la koy ràññeel jour bu fa bant bi nekkee mu dugg fa dina am problème sa kanam nga teg ci sa bët wala boog sax du fa dugg dina la romb. waa kay Seny Ouédraogo mu mel ni maa ngi gis fi ay xeetu lii dafa mel ni xeetu ndomba la xanaa kii moom dafa mel ni buy soog a noppi ci wàllu liggéey la ak beneen xeet dama koy boole mu mel ni lii ñu sof xeetu béggin lii Seny ñu bëri nag dañu gëmul wàllu takkaay yi maanaam wàllu xeetu takku moo xam ay ndomba la ñu bëri daal dañu gëmul li ni mel te yéen itam tey ngeen ci gën a farlu loolu moo ma jaaxal. waaw lii fii lañ ko fekk te ala kulli haal fii lañ koy bàyyi. te képp koo xamante ni da nga ne doo takk wala doo sangu yaa ngi ci réer. mais dafa am ñoo xam ne gëm nañu yàlla gëm yonent bi waaye ñoom wàllu takk moom dañ ko sip fële lañ ko teg. waaw dañoo xamul rek ñàkk xam la ku naan takk amut sangu amut sëriñ amut dañ laa laalagut waaw dañ laa laalagut parce que ñun ñii sax ñi nga xamante ni dañ ciy yëngu ñu ngi aar suñu bopp te ñun ñoo ciy yëngu ñu ngi ciy guddee bëccëg ndomba yi nag bii ndomba la boo xamante ni nekkut looy takk sa ndigg bii da nga koy takk rek da nga koy takk nii rek mu féete sa côté gauche lii day féete sa côté gauche mu ngi dox nag ci li nga xamante ni lu bëri la ci wàllu kaaraange la waaye mënuñu yaatal ci li nga xamante mën naa la wax daal bis boo ko takkee garantie totale protection totale lépp loo xamante ni yaa ngi ci sikki sakk bis boo ko takkee jour boobu na jeex. mais Seny yaa ngi junj de dafa mel ni kii dafa garaaw loolu de. dafa garaaw am na loo xamante ni mënuñu ko wax képp koo xamante ni rek seetaan nga ñu boo ñu wooyee dinañ la gën a yaatal ci lu muy dox bii dafa garaaw. bi moom bon tur nga ko mën a jox parce que bii dafa garaaw moom mën nga ko jox tur ndax ku la woo nga mu ne na boobee laay wax moom noo ko mën a tuddee bii. waaw bii ni ma ko mën a tuddee rek mooy ndomb boo xamante ni mooy soigne-tout. waaw protection totale. protection totale bii da nga koy takk boo koy takk nii lay def nii. nii lay féete. borom ngàll bi. waaw nii su côté gauche bi du féete droite côté gauche lay féete. fu la neex demal fu la neex jaaral. maa la ko garanti waaw Seny xanaa kii da nga ma koy jox te su may dem Seny. dinaa la ci defaral yow suñu nit nga waaw bii moom bis boo ko takkee fu la neex demal ku la neex jëflanteel fu la neex jaaral bu ragal dara. d'accord jërëjëf Seny Ouédraogo mu mel ni waxtu bi waa régie ñoom ñi xamal li ñuy yegleel ci waxlu ci benn simili gis nañ ndomba gi nga xam ne dañ ci sox ay wàllu pétaaw lii moom dalee leer na tey am na foo doon dem wala nga dem ca médecin nga dem ci ñi nga xamante ni sax da ngaa xaw a tawat laa bëgg a wax sax maa ngi jéggul da ngaa xaw a tawat nga dugg ci yenn bërëb bi am na foo demee boo xam ne boo fa demee moom dañ koy naan la tekkil nga teg fële waaw ñu ci bëri ñu ngi leen di tekkaloo seen affaire dafa mel ni kon yéen gëmatuñu leen ci wàllu takkaay loolu ma jaaxal. waaw ñu bëri gëmuñu lii te ñi ko gëmul ñi lay wax tekkil lii ñu ngi takk ñoom képp ku la ne tekkil rek xamal ni mu ngi takk. képp ku la yow da nga ciy am exemple wala. dama ci am exemple dafa am ñoo xamante ni dañuy ñàkk a gëmloo nit ñi bu leen dem fii te ñoom ñoo daqaa dem ci sëriñ yi. kooku war nga ma cee leeral kenn de ndax ñoom bëri na ci. daqaa dem ci sëriñ yi da ngay dem ñu naan la tekkit lii baaxul te ñoom ñoo daqaa takk dañuy takk dañuy sangu fii ku la ne duma takk duma sangu rek xamal ni am na ci leneen lu mu ne loolu mënta ne jamono ji ñu toll nii dañoo toll ci jamono joo xamante ni ndomu bi nag ndomu 4 pettaaw la am dafa am ku ko moom dafa am bis nga bii boo gisee nga xam ne mu ngi soog a pare ki ko moom ndomu bi nag ci wàllu falu lay dem falu ku ko takk falu ak ci falu xam nga falu dafa yaatu waa tey ñiy xëccoo tey bu fekkee juróomi personne di xëccoo ñëw amandoo ko dina doy waar de Seny da nga am problème moom 100 000 personnes 100 000 personnes di xëccoo benn mbir nga takk ko kenn ki takk ko. mais bu ñu ko xamee ñaar bu ñu ñëwandoo nag xanaa da nga defar ñaar moom. waaw xam nga ak lépp lu mu ci demee daal ñaar ñi nga xëccoo ñoom ñaar moom dinañ fexe bañ jël leen moom bu dee ñaar la ñaar bu dee ñett waaye bu dee yow kese yaa ko takk yow la ñuy jël. macha allah jërëjëf Seny Ouédraogo tabaarkalla doomu Burkina Faso bile rawatina itam ci doomu réewum Sénégal moom la ñu dalaloon tey fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 26 mel ni ñu jagleeloon ci waxtu daal dina jot naam doy lañu xanaa nga ñu jox dig daje jëmi jamono. waaw ñuy sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan si émission bi di ñaan yàlla dajale waat ñu beneen yoon incha allah yàlla defal la jàmm ak képp koo xamante ne rek moom nga àndal fii ñëw fii yàlla defal leen tawfiq ak taysir ubbil leen ci zaahir ak ci baatin jërëjëf.
jërëjëf seeni Uwe Draogo mbokk yi di ko ñaanalal allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool doole ko defal taw feex ak taysir ak najaaxa defal ko salaam defal ko saxaat daare ni ki barke yonent bi mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi tam di ci am ndam lool waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi mbokk yi mu mel ni rek numéro téléphone am yaa ngi noonu rek affiché yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci numéro bi nga xamante ni 77 la 708 34 13 77 708 34 13 boobu mu am WhatsApp wala beneen numéro bi 78 585 09 59 78 585 09 59 loolu mooy numéro seeni Uwe Draogo du nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu éclairage bi ak caméra bi Baye Sidi tabarkalla di ko beral cant ak ngërëm ci liggéey bu am solo bi lee waaye itam ci wàllu réalisation beeg montage di ko beral cant ak ngërëm tamit di Serigne Babacar Ndiaye Soda ci wàllu présentation bi seen bokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh